waaw mu nekk la gën a fas yéeg kay mu dinañ mbégte bu baax a baax waaw taxaw seetlu bi mooy dañuy ñaanal équipe nationale gaynde yu ndaw yi yàlla may leen ñu jël coupe bi rek comme ni ko ñeneen ñi defee waaw Sénégal Gambie la ñaari réew yi nga xam ne ñoo bokk ndey ak bàyyi waaw jàmm rek moo xam suñu diggante nañuy rafetal chaque fois ñun ñëpp ci suñu diggante waaye di ñaan Sénégal yàlla na ko yàlla may ndam li waaw Cheikh Hadjibou Soumaré mujj nañ ko placé sous contrôle judiciaire ndax question yi mu laajoon président ak yooyu noonu waaw te xam nañ ni ñeneen am na ñeneen ñu si nar a toog te tamit waa Pastef woote nañ la 14 la 15 bala 16 si yóbbu dem bu Sonko di wuyu ji kon nag li may wax rek mooy seen meeting yooyu ñu woote dañ leen jox seen autorisation def ko si jàmm ak salaam ba nga xam ni Sénégal dara bal du tàkk te saga du xëy waaw beneen bis topp muy dañ wax ci wàllu tataay yokk bi fekkee yokk bi légal na nañ nga génn ñu taxaw ñu wax ko fekkee légal ñu ki parce que ñenn yaa ngi si commencé am problème waaw ndax da nga gis koo xam ne si dana diggante bu gàtt nga ne ko 150 ngay paas mu ne du ma ko paas buñ ko xëntoo mu ne du ma paas wàccal mu ne du ma wàcc te du mujj fenn léegi nag dañ ñu leeral loolu balaa ñuy am diggante suñu diggante ñoom di am ñagas-ñagas waaw loolu daal moo nekk kii bi Sénégal nag boo fi ñàkkee jëkkër ñàkkaat fi jëkkër wala nga ñàkk amoo si lañ lay tuumaal yenn yi kii daa ay gaaf kii day nangam kii day nangam mais borom alal yi ñoom ñoo baax ñoom ñoo rafet ñoom daal dañuy tagg ñoo tabe waaw ko defee rek loolu moo nekkoon suñu taxaw seetlu rek di leen ñaanal jàmm bu baax a baax di asalaamaaleykum wa rahmatullah wa salaatu wa salaam ala rasulullah